baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor ay journalistes yu xarañ te mën seen liggéey baolinfo.net le portail du Baol sur le web. baolinfo.net mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Baol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal. noo ngi yëkkati sunuy kàddu yu nuyoo la waaye kàddu yu masew la kàddu yu jéggulu la ci wax ju réy ji nga xam ne jóge nañu kaw lool te bettunu te tiitloonu itam te jaaxal nu ndax fi mu bàyyi ko moo tax mu jaaxal nu ndax day wax joo xam ne wërta mën a bàyyi ko ci ab julit rawatina nag julit boo xam ne danga caa boole di murit wax ju mel nii bu bàyyi ko ci yow dana jaaxal ñëpp tiitloo nañu nag jaaxal nañu looli nag waaye dañuy xam ne rek ki ko wax ci ñàkk xam la ko teg ak it yàlla nattu ko ba mu wane boppam ndax doon nañ ko boole ci kuréelu murit yi di ko boole ci kuréelu julit yi ci ay taxawaay yum daan taxaw ak wax yum daan wax ñëpp jàppoon ne lii muy wax ju dëggu la aw yiw la ci jublu waaye bisub tey nag leer na ñëpp ne li mu doon wax lépp dara du ci dëgg ndax lii mu wax ku ko mën a wax ku ne ku gëmati say wax kooka daf laa neex waaye kii kenn waratu gëm ay waxam kenn waratu ko boole ci dara ndax kàddu yi mu yëkkati kàddu la yoo xam ne génne na ko ci diine su fekkoon ne tey lislaam ay àtte dañuy neenal deretam tey waaye gis nga xam guñ xam loolu xam ne lislaam moom amul caaxaan doo ànd ak kuy caaxaan moo tax foo tuddee lislaam ñëpp du mooy wane gannaaw ndax li ñu ëmb du dëgg ndax képp koo xam ne kii nekkoo ci dëgg da ngay ragal diine loolu moo tax ñu ragale diine nii ba tax fu ñu ko tuddee ñu wane gannaaw ndax xam nga ne wax ji ki koy wax ku ne xam nga ne amoo dara benn pas-pas boo am sa diggante yàlla bu amul benn pas-pas boo am sa diggante yonente bi amul benn pas-pas boo am sa diggante alquran amoo pas-pas sa diggante ak Sëñ Tuubaa mi ngay tuddoo te defe naa ne day kenn ku nekk war a wormaal yonente bi jox ko cër de waaye rawatina nag taalibe Sëñ Tuubaa ki nga xam ne addunaam jëpp daf ko jeexal sacrifice addunaam jëpp jeexal ko ci aar yonente bi ak jot li wooteem bii fenn fu ne taxaw na fa fenn fu ne woote na fa yaa alal bari xujooli bari saqaay lakin unaadi kulal bilaadi lakin unaadi kulal ibaadi ñëpp woo na leen def na li man lépp wàññeeku woo ñëpp bëgguñu jàppale ko ci kilifaam gu tedd gi mu fa addunaam yëpp jeexal ko ci moom salaatu sitta bi mati sitta tati bata mahati say addunaam yëpp ci yonte bi la ko jeexal antal karimu anal xadimu daaran uddimu fi ko sanaay foo wàññi ko rek gis mu yëkkati yonte bi teg ko ci kaw cër bu ñuy joxe dara yu ñuy doxe Sëñ Tuubaa fam na ko delloo ko yonente bi te munte weesu liggéeyal yonente bi lim ko teg xusóori xalat wala ahlu anni tafarraqat li mati lasi hanhul madiwu xasiw sama kër tas na samay njaboot tasaaroo nañ dara warulu ko lu may tagg ki nga xam ne bii tagg woo ko taggal moo ko solal rek mbuuma dana cëkk du ko jot kooku koo xam ne kii ab taalibeem nga defe naa war ngaa xalaat leneen lu may di jéem a xas yonente bi ak di ko jéem a saaga ka wax lu bon waaw bi man bi xubbihi nasaytu layla wa sahaban wa fiddatan wa xayla bëgg gi ma ko bëgg tax na amatuma soxla ci njaboot amatuma soxla ci alal amatuma soxla ci ay fas daray àdduna amatuma soxla ngir bëgg gi ma ko bëgg rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yàlla na ko yàlla fayal Sëñ Tuubaa de képp koo xam ne kii ànd nga ak moom war ngaa xool fi ngay teg sa tànk war ngaa xam ni ngay jàppe yonente bi ndax yonente bi day Sëñ Tuubaa lu ñuy wax lu ne wax na ko waaw lam yabdu misal Mustafa Muhammad siran wa jahran fil balaya yaa samadi ku mel ne yonente bi musta ñëw de ci lu nëbbu ak ci lu feeñ yaquudu fii saahiri wal baatini man ataahu lillahi fi kulli zaman ku ko topp ku ne day moom yonente bi ci yàlla ngay teere ji Muhammad misaaluhu la yaati lam yaati fii ma amada wa abadan laa yaati ku mel ne yonente bi mos sa ñëw ba ba nay tukki du ñëwati xidmatuhu anil uyubi ashabat wal istiqamatan wa sarfan wahabat waaye déggal loolu liggéey gii ma ko liggéeyal man Sëñ Tuubaa moo tax bépp ayib dañ na ci man amuma dara ayib ngir liggéeyal gii ma ko liggéey yonente bi ak sell li ak akuk jub maa ngi ko amee ci liggéey gii may liggéeyal yonente bi sallallahu alayhi wasallam
moom di bu du woon dara it loolu rek waroon naa tax nu am fuñ teg yonent bi bu fekkee teg nañ sëñ Tuubaa fenn waaye de lii ma gis nii jaaxal na ma lool bàyyi ko ci nag kuy tuddoo sëñ Tuubaa ndax defe naa ne de buy waxee yonent bi dara nun waa kër sëñ Tuubaa nun noo war a nekk ca sàppi gu njëkk ba bu doon ab xeex nun balaa kenn rey kenn daf noo war a rey bañ jeex takk mu door a jàll ci ñooñe ndax sëñ Tuubaa yonent bi mooy léppam ndax dalla ni allahu ala muhammadin waxaadali muhammadin wa samad li samadi sëñ Tuubaa koo xam ne am nga kàttanu dem ba ci yàlla te doo am intermédiaire dem ba àgg ci yàlla wàññeeku ne la nag joxoñ naa la yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu dellusiwaat ci yonent bi jàppaat ci loxoom ba delloowaat ko ca yàlla ku am kilifa gu toll noonu kay kilifaam boo amee jom war nga ko wala nga am ngor war nga koo delloo dara rawatina nag moom mi nga xam ne moo def jëf ji ndax nag ci kër sëñ Tuubaa fi la màggee xam nañ ko bu baax ca Taïf xam nañ ko bu baax fii ci kër Cheikh Amadou Gaynde Fatma fii ci Touba xam nañ ko bu baax Ndakaaru ca kër Cheikh Amadou Fatma mu nekk fa kon dafa mel ne kon daa nekkoon ci kër gi waaye yaroowu fi waaye kër googu ku fi yaroo waroo mën a génne lii sa gémmiñ te lii nag du lu njëkk ci moom saa bu dara xewee nga dégg mu yëkkati ca kàddu goo xam ne gii li fi xewoon bu yàggul rek waxoon na ci wax joo xam ne dañ ko naxasaali mu jàll waaye nii rek la taxawee waaye nag dafa xamul ne Serigne Touba dafa wax ne bi mu sañcee dëkk bi ñaara ko fekk de kuy wut àdduna ak kuy wut yàlla kuy wut àdduna moom jaaxalu ko ndax yàlla jox na ko àdduna ba mu doy sëkk te doywu ko dara dana ko jox ba mu doy sëkk waaye bu yomal xiyaamee nag jëru mu di ko xool ay bët ameelu ko dara kuy wut yàlla nag moom dana ànd ak moom ba marale ko yàlla bu yomal xiyaamee sëñ bi tabal ko aljanna sëñ Moussa Ka dafa wax ne sëñ bi dafa wax ne ci sa bopp ak ne ci man ak ne fi man bokkuñu ay pay yéen murid yi fi saman ku ne ci sa bopp ñu balaak sa bopp duniyaa waxuraa nga fa rek sa lépp benn nga def lu baax ba dem jinaani wala nga def lu bon ba dem niiraani loolu yoonu kenn nekku ci da ngaa nekkoon sa bopp ku ne fi man nag ngir koom yi ak saayir si ma jox la yooyu sama baatin del si ku ne fi man ngir koom yi ak saayir si ma jox la yooyu sama baatin del si moom mii na daa nekk fi sëriñ bi ngir koom yi ak saayir si ndax ba mu nekkee fii di yaroo fi kenn déggalu ko woon dara daf ne woon cel ne cel waaye bi nga xamante ni bii nag sëñ bi sotti na ko xéewal yii nag loolu moo ko rakkaaj moo ko fuyloo ba xamatul boppam ba tax mu feeñ nii mu feeñee waaye nag alhamdulilah rabbil alamin bi nga xamante ni yàlla feeñal na ko ba ñu xam ko bu baax a baax sëriñ bi ne nag ku ne ci man ma ne ci moom te yor ko adduna ak laaxira faf defar ko ramm ko sàmm ko ba xëy jofal ko jébbal ko njool màkka ba faf dëkkoo ko yàlla nañ bokk ci ñooña ñun de dañoo fas yéene nekk ci sëñ bi ba faaw moom nag wane na boppam moom nag wane na boppam waaye day da xam ne yonent bi de du ku ñuy fontoo du ku ñuy kël-këlee de ndax sëñ Tuubaa mi nga xam ne di moo di xaadamam de sëñ Tuubaa di xam na kenn ku ànd ak moom ku ne wala koo xam ku ne xam nga kuy sëñ Tuubaa xam nga itam fi ko diine toll xam nga itam fi ko rasulullahi toll kon buñ toogee ba léegi mën a yëkkati kàddu yii di ko jëme ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam kon ku nekk ci ron yonent bi booy boo nga xam ne faaliwu la ndax nag mënoo doyadal yonent bi noppi bëgg ne da ngaa fonk sëñ Tuubaa wala da nga ko jox ci waaye sëriñ bi de moom lim ko mën a lépp defal na ko teraanga yi addu yi ñuy def la yëpp defal na ko de te moom di xamul lu tax mu am teraanga yooyu nekk fi sëñ bi donc war waaye nekkut ci sëriñ bi bu nekkoon ci sëriñ bi bu demee ba am doole ju toll nii day wàññeeku di ko défendre diine ji di ko jàppale sëñ Tuubaa ci liggéeyam bi waaye du wàññeeku di ko xeex sëñ Tuubaa mu ngi kuy xeex yonent bi sëñ Tuubaa ngay xeex ndax bu fi sëñ Tuubaa nekkoon naga ni mooy dal ci sa kaw foo maa nekk ci àdduna bi mu fi nekku tam ñi fi nekkal sëñ Tuubaa ñi ngi lay dégg te duñ la seetaan mukk de xam nga ne moos kàggu teer gi nga xam ne sëñ Muntaxaa nga koy tabax di ci def ay milliards te tagg yonent bi rek a tax ñu def ko fa xam nga ne kooku du seetaan kenn di toroxal di doyadal yonent bi di ko saaga ak ngàññi mu di la jik kon booy boo nga xam ne lii nga def nii ña ko defoon ñëpp jiwu leen te fit wi ngay jaay ba tax nga ñemee wax yi ngay wax nii fit wi foo ko jëlee fii nga ko jëlee doonoo ko fenn ci say waajur doonoo ko fenn amul fit wi doonoo ko fenn xam nañ la bu baax xam nañ la xam say waajur xam sa càlla la lépp ni mu demee amul foo doonne fit wi ngay ak njàmbaar gi ngay wane lu mooy fii nga ko jëlee fii nga jëlee njàmbaar gi nag bu fekkee da ngaa wàññee ko nag def yi fi mbaam nag mooy bu naanee ba noppi na yàlla na teen bi sakk waaye bu sakkee yaay njëkk a torox ñëpp kon lii nga def lu ñaaw la lu bon la loo xam ne jullit yëpp ko naqaru waaye nun ñi di ay murid nag noo ci raw ndax sëñ Tuubaa moom ku tudd yonente bi tudd nga sëñ Tuubaa te bu doon ab xare tey jii de ku bokk ci sëñ Tuubaa yaay njëkk a daanu ñu door a jàll ci ña ci des
kon ku tudd sëñ Tuubaa nooy jóg wala ne doo ko fi tuddee te it luñ man ci yow danañ ko def ba bu ëllëgee si biir su fekkee ne daraja ji nga am ak baat bi ak siiwte gi moo la may lii loolu tàggale ko yow lu yomb la da nga xamul ne sëf ñaara koy def waaye sippi nag moom kenn na koy def di jàpp ci colli bi rek ñoo di mu daanu kon bul naagu mukk defe ne da nga raw a rewe ki sippile ba dootu doon dara kon nag def nga lu bon julli yëpp la naqari rawatina ñi di ay taalibe waaye nag bokk yi dama bëgg ngeen yëg ne la ma leen daan wax ne politiciens yi na ngeen leen moytu ndax nag gis nga nit koo xam ne kii bu xëyee weex su bëccëgee mu ñuul bu guddee mu bulo nit ku mel noonu dafa mata moytu moom miy wax ji da ngeen di xool taxawaayam yi bu njëkk ba mu nekkee fa mu nekkoon lam doon wax ba mu fa jógee nekkaat fi mu nekk li mu doon wax ba mu fa jógaatee nekkaat fii mu nekk li mu doon wax ba mu ca génnee li muy wax da ngeen di nattale wax yooyu rek xam ne ba xam kii mooy kan ñoom ñëpp nag ñooyam koo ci xam-xam nga ka ca des wante ñi ngi ji loo xam ne ni bu màggee ba sax ci réew mi ba na maa waat ne réew mi danañ ko yëg waaye ñoom it danañ ko yëg ndax seeni njaboot ci biir réew mi ndax nag am réew boo xamee ni bii da ngaa tàmmal nit ñi fen ba doomu aadama yëpp gëm ne fenkat nga xam ne loo wax rek aw fen la noonu ko Sëñ Tuubaa waxee ci nax ju nit dana di fen ba yàgg ñu bind ko fa yàlla mu nekk kasaab nga xam ne boo waxoon dëggit dëgg aw fen lay tekki ndax nit dana wax dëgg ba noppi dëgg gi nekk aw fen boo jàngee sootu munaafiqiin ne yàlla nee na naafiq yi dañuy wax ñëw yónente bi ne ko yow yónente bi yàlla bi yàlla ne ko dëgg la ma yow yónente bi waaye naafiq yi dañuy fen wax jooju ñu wax ne ma yaay yónente bi yàlla bi dëgg la waaye ñoom dañuy fen ñoom ñi itam foofu lañ toll fenal nañoo nit ñi wax caaxaan ba nit ñi gëmatuñ dara feebar bii ngay gis nii gendarme yaa ngi ci biti ak police yeeg soldat yi di jàpp nit ñi ko dóor ak tëjee ko def lépp waaye du tax mukk nit ñi gëm li ñu wax li tax ñu gëmuñ ko nag ñoom ñii ñoo du wax nit ñi dëgg xam nga ni kii mënu fee jógeeti ëllëg di la wax loo mën a déggati ginnaaw moom fam cosaanoo yaroo fa lay waññeeku di fa def jëf ju mel nii rawatina feneen kon nañ bàyyi xel ne ñi ngi yàq réew mi ndax xew-xew bii xew-xew boo xam ne bii ñëpp xam nañ ni mu demee ñene ci àll ba xamuñ sax luy politique xam nañu ni mu demee li ci lépp ñëpp xam nañ ko xam nañ fi muy jaar xam nañ fa muy mujj loolu jar na ci ku duddoo ab jullit ab murit ngay wàññeeku di ci dendale wax yu bon yii di ko jëmale ci sunu kilifa gu tedd gii waaye de noo ngi ñaan yàlla ci barke Sëñ Tuubaa de yàlla na yàlla yar ci lii ba bu ëllëgee dootoo ko xalaat ku mel ne yow itam dootu ko xalaat na nga xam ne day jullit yëpp mere nañ la mu rawatina ñi di murit waaye nun murit yi nag nañ bàyyi xel ku mel nii ak ñu mel nii xam ne ñii daal buñ leen yaatal mukk ndax itam doole joo xam ne bu ko boo amee la muy jëfandikoo ca doole ja mooy xeex ak sa diine ji xeex ak say kilifa kooku daal sëñ bi na ko ñëpp ñaanal muy gën a deltu gannaaw buñ ko ñaanal mu jëm kanam mukk ndax kat doole ju mel nii kat sëñ bi wóorut kii xam nga ne bu mënoon dara dana def leneen lu wuuteeg lii ndax lu ma sa ñëw lu nekk kàddoom ngëm ci yëkkati kàddu gu bon lay doon kon nag na ngeen xam ne nun daal noo ngi yaakaar Sëñ Tuubaa te topp ci gannaawam te di ko déglu yonent Sëñ Tuubaa itam yonent bi mooy kilifaam mi ngi topp ci gannaawam di ko déglu te lim ko war a defal lépp defal na ko waaye lim ko war a li ko yonent bi war a defal lépp defal na ko ñëpp teg nañ ci bët lii ñu gis ci àdduna tegtal na ci àlaaxira kon képp koo xam ne kii jàpp nga ne man ngaa yëkkati sa kàddu jëme ko ci yonente bi mu jig la da ngaa xamul li xew rek ña ko fi doon def day jigu leen am na ñu la jiitu woon di ko def day waaye fañ mujj xam nañ ko yow itam nag yoon woo wàccoo ko maa ngi lay ñaan nag gannaaw bi nu la meree ba bëgguñ laa gis bëgguñ laa dégg bëgguñ laa xam bëgguñu xam lu bokk ci yow teewut nag ñu yéene la yiw ndax Sëñ Tuubaa mi ngay tuddee ak tur woowu ñu la tuddee nga dellu siwaat duggaat ci diine ndax génn nga moom li wér te war moom diine génn nga ci gi dellu si waatal dugg ci diine nag mooy fa nga taxawoon wax ñëpp dégg la da nga fay taxawaat dem fa wane ne li ma doon wax du dëgg waaye am mbind ak yooyu yëpp du ko sottal bu fekkee ne li nga wax dëgg la daal delluwaatal fa nga taxawaat fa ñu xam ne lii nga waxoon du dëgg ñëpp xam ne lii nga waxoon du dëgg te bu ëllëgee mu bañ laa dal te keneen ku mel ne yow mu bañ laa dal noo ngi siyaare ñëpp. Baolinfo.net moo leen di jox ay xibaar yu gaaw te wóor ay journaliste yu xarañ te mën seen liggéey. Baolinfo.net, le portail du Baol sur le web. Baolinfo.net mën ngeen a abonné sunu chaîne YouTube Baol Info ngir ngeen di man di jot bépp xibaar bu ñu dugal.